fajar na ni yeewooy jóg di jaayee gàddu seeni bagaas yi lu nu yóbbu kër ga marchand ambulant ye naaj bàng bi nga gàddu lu diis loole amul la yaakaar waral loolu grand affaire yi moo seer marché yi ñoo ngi koy toj jaaykat yi mënul ñoo jaay waaw mooy loolu foo am place ñu nangu ko ngir xëy taxawal ay borom métier ñoo fi nekk man mi di wax ak yow maa ngi ñaari certificat ñaari certificat métier ba pare maa ngi nekkaat ci lii di jaay ci ambulant bi nga nekk ci ambulant bi laa nekk waaw bañ a toog rek ku jiite mbir mi ku ne waaye war nañu jàppale nag mais lan ngeen bëggoon ñu defal leen ko waaw lan ñu bëggoon ñu defal ñu wutal ñu marché yu baax rek koo xamante ni mooy loolu dinañ fa mën a toog liggéey daan suñu doole ndax mënoon nañoo dugg ci leneen loo xamante ni waruñu cee dugg waaw comme yàlla dogal na ñun ñëpp xam nañ jom kay ñu ngi daan suñu doole nañ ñu dimbale rek jàppale ñu xoolal ñu fu baax rek fu ñu mën a dóoree waar wàññi bagage yi waaw ñëpp bokk liggéey doxul de ndax xar amagul dara amagul te dañoo yor ay rek yor ay mag yor ay jarbaay yor ay ndey ak baay loolu yëpp nga fi grand frère naaj bàng bi nga gàddu lu diis loole amul la yaakaar lu dul jaay ci teddee léeg-léeg nga taxawoo nit di ko jaay mu ñànni la boobu